mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo li ci gën a fës nag mooy ay taw yu ànd ak dënnu yu ñuy wéy di xaarandi si diwaan yi nekk bët saalum réew mi ak si sow réew mi ak tàngoor su yëmmamaay yu ñuy xaarandi si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal yi mu ngi wan ay ndiir yuy doxantu si bët gànnaar ak si digg réew mi waaye si diwaan yi nekk bët saanu réew mu ngi wan ay ndiir yuy gàddu taw ndiir yooyu nag dinañ ko séentu si diwaan yi nekk Kédougou Kolda Sédhiou ak si Ziguinchor ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Kolda taw yooyu nag mën na wàlliyaan si ba si Kaolack Fatick waaye si diwaan yi nekk si penku réew mi Matam Bakel Tamba foofu ay taw yu yëmmamaay daanaka ay wis-wisal taw yu yëmmamaay la ñuy xaarandi si Matam Bakel Tamba waaye taw yi ñu ngi koy gën a xaarandi si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou wàlliyaan si ba si Kaolack Fatick lu des si biir réew mi Ndakaaru Thiès Mbour foofee taw yu ñu ràññee si ngoon si taw yooyu nag dina wéy si géej gi waaye ay ndiir la ñuy wéy di ay ndiir ñooy wéy di desandi si Ndakaaru Mbour Thiès Diourbel dem sax ba Louga Linguère bu ñu ñëwee si Ndar Podor Matam foofee tamit ay asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi tàngooru guddi si jëm fajar si nag tàngoor su yëmmamaay lay doon si diwaan yi nekk si biir réew mi daanaka bu ñu ñëwee si digg réew mi nañ gis ni température yi dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ca Fatick ñaar fukki degré ak juróom nañ ko xaarandi ca Ndakaaru bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou dem sax ba Kolda foofee tàngooru guddi si jëm fajar si dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom sa Ziguinchor dem ba ñaar fukki degré ak juróom benn si Sédhiou Kolda bu ñu ñëwee tamit si diwaan yi nekk si penku réew mi daanaka du ko tax a tàng loolee tey si guddi ndax ñaar fukki degré ak ñaar la ñuy xaarandi ca Bakel ñaar fukki degré ak juróom benn nañ ko xaarandi sa Tamba ñaar fukki degré ak juróom ak benn dinañ ko xaarandi foofee ca Kédougou ca Ndar dinañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ëllëg ci ajuma ji dinañ gis ni taw ji dina desandi as tuut si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi daanaka taw yu ànd ak dënn yi ñu ngi koy xaarandi si Sédhiou Ziguinchor Sédhiou ak Kolda dem sax ba Kédougou si Tamba Kaolack Fatick daanaka ay taw yu yëmmamaay lañ fay xaarandi li des si réew mi asamaan su bëri ndiir la ñuy xaarandi sa Ndakaaru Diourbel Thiès Louga Linguère dem ba Matam ca Bakel foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay yu yëmmamaay waaye bu ñu ñëwee sa Ndar dem ba Podor foofu asamaan si dina daanaka jant ji dina commencé wanewaat boppam si Ndar Podor asamaan su am ndiir waaye suy amaat ci ndiir yi àndaal ak jant lañ fay xaarandi ca Ndar dem ba Podor si wàllum tàngoor nag tàngooru bés bi daanaka dina wàññeeku si yenn gox-goxaan yi si biir réew mi lu mel ni digg réew mi ak bët saalum réew mi ndax tàngoor si dina jógee si digg réew mi si ñaar fanweer degré ak ñeent si yenn gox-goxaan yu mel ni Mbour dem ba Kaffrine dem ba fanweer degré ak juróom-ñeent ca Linguère bu ñëwee si bët saalum réew mi tamit foofee tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi ndax dina jógee si fanweer degré ak ñett ca Ziguinchor dem ba fanweer degré ak ñeent ca Sédhiou dem ba Kolda bu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi ca Kédougou foofu tam tàngoor si du ko tax a am doole fanweer degré ak ñeent lañ fay xaarandi fanweer degré ak juróom-benn ca Tamba waaye sa Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré daanaka tàngoor ji dinañ ko séentu foofee ca Podor ndax foofee tàngoor si dina yegg si ba ñeent fukki degré ak benn foofee ca Podor mbokk yi si tënk jàppaleen ni taw yi nag dinañ wéy di ko xaarandi si diwaan yi ci bët saalum réew mi ak si soowu réew mi foofee dinañ fa xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu waaye taw yu yëmmamaay ay wis-wisal sax dinañ ko xaarandi si penku réew mi lu des si réew mi daanaka asamaan su bëri niir la ñuy xaarandi tey si guddi waaye ëllëg si aljuma ji taw ji nag dina desandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou Kolda dem sax ba Kédougou lu des si réew mi si digg réew mi foofee asamaan su bëri ndiir yooyu nag mun na indaale ay taw yu yëmmamaay lu des si réew mi daanaka ab tekkaaral li ñuy gën a séntu si bët gànnaar ak si sow réew mi tàngoor si dina desandi sa Podor ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam